Mame Khalifa maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay bu baax di delloo ziar. waa jàmm nga fanaan. jàmm laa fanaan alhamdulilah. alhamdulilah ginnaaw mu la nuyoo lan moo gën a fës yéele xibaar. xibaar yi dañu koy doori ak redressement fiscal lu soxal wàllum presse bi mu mel ni nag CDEPS la mu daal di bëgg bokk na ci ñu daal di teggi li nga xamante ni moom mooy loxo ci compte yi ñu daal di bloqué Mamadou Ibra Kane moo jiite li nga xam ne moom mooy CDEPS lañ ci teewlu ci ay leeral. engagement bi nga xam ne président de la république moo ko jël dafa diis parce que président de la république institution la moom moo ñu représenté ñun ñëpp ñu votel ko ñu bañ ko votel engagement boobu ñu bañ ko matérialiser kooku mënuñu ko gëm donc dañu xëy rek impôt yónnee ñu ay bataaxal ne kaay leen fay ay 40 milliards boobu on remet ça en cause dégg nga kooku il faut ñu leeral ko parce que malheureusement Sénégal dëkk bu nga xam ne amul loi d'accès à l'information administration day wax rek ñun ñu góobe mais nañu génneel xawma kayit yi te ba pare 40 milliards yooyu comme ni ko kenn waxee sànq ce sont les entreprises et publiques et privées et même entreprises publiques yi ñoo si ëpp wàll mais tey aux yeux des Sénégalais ñu ngi ñuy jaay di yàq si ñu der ne yéen da ngeen amel 40 milliards yooyu lu si ëpp les 60% ce sont les redevances dues par les télés et les radios à l'ARTP ok donc c'est-à-dire que Sénégal lépp day lëndëm ba pare nag ñu koy bëgg a teg ci suñu der kooku duñ ko nangu. laaj nga ma ko sur nasaraan loolu mënuma ko wax man ay fait rek laa jàpp dégg nga 21 mai la ñu signé les notifications ok et déjà depuis avant-hier ou xawma avant ñu àttee di yenn comptes yi te yenn sociétés yi sax nee nañu recevoir ñu benn notification donc loolu aussi tiitaange la parce que ñun sénégalais fu mu nekk nii lu gën a important suñu réew lu ñu war a def mooy embryon état de droit bi ñu am ñu dëgëral ko tant que droit amul Sénégal benn président de la République ne va réaliser le développement du Sénégal benn ñun citoyens ñun ñoo koy régler. ñu waxit ci lu soxal xarala yu yees ak article 19 mel nag ab ndaje la ñu daal di amaloon ngir mën a daal di waxtaan ci accès à l'information waaye te li nga xam ne moom mooy digitalisation ak njëriñ la nga xam ne nag internet daal dina koy amee Abdoulaye Ndiaye di chargé de programme bu article 19 lañ ciy teewloo. information maanaam jot xibaar bi nga xam ne ñi ñuy jiite ñoom loolu la ñuy def ñu mën a am information mën a am données yi waaye di rappeler waale rek di fàttali waale amaguñu li nga xam ne moom la ñuy wax loi d'accès à l'information waaye loolu rek contexte la waaye dañuy rappeler beneen affaire tey dañuy wax ne ci ni ñi administration di jëflante dafay utiliser xarala yu bees yi maanaam technologie yu bees yi di moderniser administration bi ñu xalaat ne même si utilisation xarala yu bees yooyu pour moderniser administration bi war nañu fàttali saa su nekk accès à l'information citoyen bi fu mu toll war na mën a jot xibaar pour ñun information moom dafa nekk loo xam ne dafa am solo loo xam ne warta mën a ñàkk loi d'accès à l'information buñ ko amoon xëy na journaliste bi nga xam ne journaliste d'investigation ak ku mu mën a doon mën a dem sax interroger administration bi laaj ko benn information boo xam ne da ko susceptible jot waaye jotagu ko donc dina mën na sax jubóole parfois benn risque bi nga xam ne moom la ñuy am suspicion bi nga xam ne dañuy am ci gouvernement dafa am lu ñuy nëbb amuñu lu ñuy nëbb ngir mën koo yombal loolu mooy beneen bi ci des nag dafay yombal li nga xam ne mooy transparence maanaam leeral ci li nga xam ne moom la ñuy doxee waaye tey boo seetee ñàkk information boobu dafay andi jiixi jaaxa ci lu bari te boo seetee tey ñoo ngi wax désinformation mooy tax ñenn ñi di manipuler information bi am fu ñu ko jëmale te loolu yëpp ñàkk joxe information ak ñàkk loi d'accès à l'information. jëwriñ bi yor wàllum hydraulique daal dinay lancé ab opération hivernale pré-hivernale boo xam ne nag ci banlieue bu Dakar la ko daal di defee ngi nag mën a daal di wattandiku li nga xam ni moom mooy inondation yi nga xam ni nag boo moytul nawet bi ñu dëgmal Cheikh Tidiane Dieye li mooy ay kàddoom ñu teewlu ko. bilan bi nag dama ci sant yàlla déjà parce que li ma jot a gis ndax tey journée bi yëpp di 9h ba fii ñuy waxee ñu ngi ci terrain bi bi ñu génnee dañu njëkk a dem foofu ci zone de captage seet bassin bi nga xam ne moo fa nekk bassin bu mag la boo xam ne mooy xettali
Grand Yoff ak li ko wër yëpp ak zone de captage ñi dëkk foofu ba ñu fa jógee ñu dem fi nga xam ne mooy Thiaroye foofu le président de la République lancé woon journée nationale de nettoiement bi ci hôpital bi muy nag barab bu am solo pour ñun parce que hôpital ba fa nekk at yi ñu jógee yëpp day am ay jafe-jafe ba nit ñi duñ fa mën a ti dugg foofu nag moo tax président jàpp ni fu ñu war a taxawu la liggéey bi tàmbali na fa mu ngi dox ni mu waree dem nañu itam booru Diamaguène Sicap Mbao ñu jóge fa dem côté Rufisque si sortie di su autoroute bi foofu itam daan am jafe-jafe ñu yóbbu fa di fa def bassin bu bees boo xam ne armée nationale forces armées ñoo ñu koy defal sax parce que dañu ni armée bi armée bu am solo la armée nation la bu bëgg réew mi am na xam-xam dootul rek toog ci caserne yi dafa décider génn pour ànd ak askan wi liggéey ba ñu demee rek gis nañu ni ci ñetti fan def nañ ci ay jéego yu am solo ñu jóge fa dem nañu booru ñàgg seet fa ay zones yu doy waar yoo xam ni yi nit ñi daanaka ci ndox mi la ñu dëkk ay lac yoo xam ni ay nit a def ay lotissement jaay ko te ñëpp xam nañu li ñuy wax zone non aedificandi yi am na yoo xam ni kenn waru cee dëkk parce que ndox du bàyyi yoonam boo fa dëkkee itam ndox mi dana ñëw ñooñu it danañu xool nu ñu leen di xeetale ba dimbali leen ci suñu kéemtalaay kattan waaye yu mel noonu non seulement gouvernement bi dina jël mesure ba kenn dootul ñemeeti zone yu nga xam ni kenn war a faa dëkk ñu lotissé ko joxe ko waaye ñu sensibiliser nit ñi ba ku ñu bëgg a jaay terrain ci yu mel noonu yow nga jomb bañ ko parce que sa xaalis dafa yàqu boo fa dëkkee bañ fa jógee itam dem nañu Kër Massar Sud dem Kër Massar Nord ñëw mujjee fii am na gox yu bari yoo xam ni tamit jaar nañ fa ba tey ñuy def bilan bi ñu ci rafetlu bu baax liggéey yi nga xam ne gis nañ ko sur le terrain ndax am na réalisation yoo xam ne daanaka pare na am na liggéey yoo xam ne nettoyage la ak foucardage maanaam ñax yi nekk ci bassin yi ñu dindi ko gasaat bassin yi ba mu gën a xóot mën a gën a jël ndox ak yoonu ndox yi nga xam ni saleté bi ak suuf si bouché woon na ko ñu ñëw fattar ñi ko ba loolu ndox mi mën a circuler loolu yëpp fu ma ci dem gis naa ni liggéey bu am solo am na ci. téeméer ak fukk ak juróomi kilogramme ak yàpp boo xam ne nag waruñu ko daal di jëfandikoo la brigade de la service d'hygiène bu Dakar daal di teg loxo ci diggante Médina Petersen ak garage yu Lat Dior mu mel ni nag ñeent fukk ak li nga xam ni ñeent fukk ak juróom benn ci ay doomu aadama sax daal dinañ leen ci convoqué adjudant Malé Diop nekk chef de sous-brigade départementale bu d'hygiène bu Dakar lañ ci teelu. foofu yëpp ñu dem fa dafa nekk bërëb yoo xam ne dañoo seetlu ne xeetu njaay yi yàpp yi ñuy lakk ci mbedd yi ak yenn njaay yi nga xam ne dañ koy def ci mbedd bi dafa bari te conditions yi nga xam ne moom lañ ko war a defee du respecté wuñu règle d'hygiène yi ci war a def am loraange bu bëri boo xam ne mu ngi koy def ci doomu aadama yi fekk nañ fa aussi ñi nga xam ne ñoom fekk nañ lañ ñuy préparé di togg ay yàpp yoo xam ne ni ñu koy toggee ci anam bu doy waar la bu jéggi dayoo ndax bërëb biñ koy toggee bërëb ba tilim na foo natt tilim bi weesu na ko yoon dafa wax si ñoom ne dañu war di dem ñu xoytu saytu seen war-gu-yaram ndax yoruñu feebar bu mën a wàlle amul kenn ku ci def visite médicale boobu sax ñoom ñu ngi toll si ñeent fukki nit ak juróom benn ñoo xam ne convoqué nañu leen parce que tamit li ñu leen jàppee ci yoon ay daanu amende yoo xam ne ni ay yu ñu war a fay la ci loolu la ko yoon prévoir. ñu wax ci transporteur yu dooleel yi nga xam nag dañu daal di tënku ci dooleel transport meex ba futtu la ñu daal di def ginnaaw kàddu yi nga xam ni jëwriñ bi yor wàllum dem beeg dikk bi daal dina koy yëkkati ci ni nag dina daal di xool nu ñu daal di defaraate lii di transport en ligne bi ñoom nag la ñu jàpp bokk na ci yooyu la kàddu d'accorduñ ci ndax i tamit ñoom ñooy fay ay indemnité waaye ak ay taxes Malick Diop di seen porte-parole lañ ci teewlu. interpellé ko tamit ci décret bi nga xam ne mooy le décret 847 bi nga xam ne dafa ñëw pour légaliser li ñu naan système VTC mais mbetteel mi ñu ci am mooy ministre bi dafa wax ci kàddu yu leer que ni mode de transport yooyu nga xam ni ñi ngi ko jàppee transport illégal ak transport irrégulier dafa leen fas yéene légaliser te it seetlu nañ ni nanguwut a prononcé wu ci wàllu bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu application yi waaye nag ñun li ñu constaté mooy ba tey moom ñi ko wër mooy ñi nga xam ne ñoo waroon le ministre Mansour Faye te it nekkoon ci wetu Macky Sall di ko jàppale te xam ni situation bi transport di dund ñoom li si bari ñoom ñooy responsable waaye nag dañuy jël acte ndax li ñu fas yéene def mooy mouvement doole transport fi ñu toll mi ngi amal ay consultation ak yeneen i organisation yoo xam dañuy yëngu si wàllu transport ndax écarté wuñu paralyser système transport bi yépp ci diversité bi. ñu wutali ca diwaanu Kaolack mu mel ni nag ci lu soxal sécurité routière bi kii di ANASER ak ñii di force de défense et de sécurité yi dañu daal di boole seen ay doole ngir nag amal ay sensibilisation ci acteurs yi nga xam ne nag ñoo ŋànk wàllu woowee ngir nag accident yi mën a daal di wàññeeku bu baax Mansour Faye
di capitaine de police li may kàddoom ci lay leeral. accident yi bëri na ci sunu yoon yi nit ñu bëri faatu nañ ci ñu bëri yàqule nañ seen i bagages ñu bëri seen oto yàqu na seen njaboot tas na ci loolu autorité étatique yi mooy kilifa yu mag yi waxtaan nañ seen biir ñu ne il est temps que ñu taxawal li nga xam ne nii mooy agence bi nga xam ne nii mooy agence nationale de la sécurité routière avec la direction générale des transports terrestres ñu jéem a xool benn plan national boo xam ne dañ koy def pour taxawal def sur place ay activités yoo xam ne dañ koy wax ay activités de sensibilisation ay activités yoo xam ne dañ koy boole ak ay contrôle boo xam ne contrôle sanction lay doon amul baale zéro tolérance ci noonu ci la ñu man capitaine de police Mansour Faye ak major Mapenda Loum bu gendarmerie ci la ñu détaché ñu nekk agence nationale de la sécurité routière ñu ànd ak sunu naataango yi sunu ginnaaw muy agence nationale de la sécurité routière pour ñu taxawal loolu nga xam ne moom la kilifa yu wax ñu taxawal ko ci biir Sénégal tey jii Kaolack def nañ fi ñaari dispositif benn dispositif bi mu nga ca sortie Pont Noiro ba ay alkaati ñu ngi foofu ak ay agence nationale de la sécurité routière ANASER ñu ngi foofu fii ci Lindiane corridor bi gis ngeen ko ñu ngi fi ak police ak agence nationale de la sécurité routière ak waa direction des transports terrestres donc ñu ngi fi te aujourd'hui moment bi may wax ak yéen nii de 10h à midi téeméer ak ñetti oto contrôlé nañ ko fi muy 103 véhicules ci 103 véhicules bi 78 oto constaté nañ leen ci ay infractions yoo xam ne dañu jalgati code de la route dañu jalgati li nga xam ne yooni code de la route la ci loolu aussi fukki oto ak juróom immobiliser nañ leen mooy ñu téye nañ leen pour téye nëkkandiku boobu mooy liñ leen di wax ne moom ngeen yore te war a daw defar leen ko donc dañ leen di yóbbu commissariat ci parking ba ñoom ñu wax leen ne na lii moo tax ñu téye leen fi loolu suñ ko dindee mooy lever nañ immobilisation bi ñu delloo leen seen këyit. ñu wax it ci lu soxal zone économique spécialisée intégrée foofu ci diwaanu Diass ak la ko wër nag ci ak njàqare la ñu daal di nekk gannaaw ba nga xam ne nag dañu daal di gis boobule programme daal di yokk bu baax a baax ci nguur gi nga xam ne moo fi daal di jóge ca noonu nag dafa daal di commencé laal seen i ay tool waaye seen i dëkkuwaay ya nga xam ni moom la ñu daal di yaakaar loolay waral ñu bëgg ci ay leeral ci mbir moomee li mooy seen ay kàddu ñu teewlu leen. directrice Aminata Niane bu décret bi di génn moo nekkoon directrice APIX dafa xamaloon askan bi ne fii bokkul ci zone économique bokkul ci 718 hectares yi maintenant li ci xaw a luus nag moo à moins de 2 mois des élections yu weesu dañu ñëwaat di def ay yeneen délimitation jël lii dugal ko ci biir 718 yi te li mësu cee bokk la ñuy wax nguur gu bees gi ñu ñëw lijjanti ko parce que ñoom ñoo ñu diggoon jubal kon donc bu demee nii nañ ñëw xamal askan bi ne 718 hectares yi kat nee nañ lii bokk ci woon ni ñu def ba dugal ko ci ñu leeral ñu ko mais ñun dañu jàpp ne ba fi ñu taxaw nii lii bokk ci te du ci mës a bokk. autorités yi nañu ñëw corriger li état bi fi nekkoon li ñu def fu mu nekk nii dafa am luñ ñu jaayoon ñun ne dañuy am rupture yi fi daan am dootu fi amati te bëgguñu nag lii dafa ñëw fekk seen nguur nekku fi dañu bëgg a ñu ñëw corriger lii. li nga xam ne askan moo ko moom avant projet bi di ñëw nañ leen ko bàyyeel bu dee dañ leen di defal zone extension ñu xool leneen lu ñu leen di jox parce que ñoom ñoo moom lii. aéroport bi dafa ñëw fii mën naa la wax ne ñun amuñu ci liggéey usines ñuy wax fii am na ñaari usines yi nekk ci wetu taliba mooy loolu foofu ay journaliers rek la ñuy foofu te fii loo fi diplôme booy wut Sénégal am na fi kon bu ñuy wax ne bu ñëwee fii suñu avantage la usines yi bu ñëwee fii suñu avantage la ñun gisuñu suñu bopp ci li ñuy wax yooyu. juróom-ñetti waxtu toftal fukki simili ak juróom-ñaar dañuy tàbbi ci xibaaru bitim réew yi. àndal Baye Moussa nuyu naa la. maa ngi lay fay maam Khalifa. ba jàmm nga fanaane. alhamdulilah lan moo gën a fës ci xibaaru bitim réew yi.
xabaar bitim réew yi maam Khalifa dañ koy door rek Guinée Conakry lu soxal réewum Guinée Conakry opposant ba fa nekk nag di Cellou Dalein Diallo te amal ab gàddaay daanaka amal na ab déclaration ni ki démb nag xam le ni moom noppi na ngir dellu foofee ca réew ba nga xam ne moom mooy cosaanam waaye it ñaawle li nga xam ne mooy taxawaayu junte ba fa nekk di nguur gi nga xam ne mooy nguur néggandiku gi nga xam ne colonel Mamadi Doumbouya moo ko jiite lam leen di joxal bi baaram nag mooy ñoom dañoo noppi ngir yor nguur gi nag continuer te noppi nañoo wàcc ci bopp réew mi te loolu yi dëppoowul ak li nga xam ni mooy ñoom li ñu diggante woon ak askan wi loolu yi nag waral na moom mu ni noppi na ngir delluwaat foofee nga xamante ni moo di ca Guinée Conakry donte da am na ay risques yoo xam ne mën na ko cee fekk waaye it moom noppi na ngir mën a delluwaat ca réew ma ak lépp loo xamante ni daanaka jëm na ci ay risques yu ko ci mën a fekk muy ay daan ak ay kaso yu ni demee daanaka noppi na ngir affronter ko waaye it la mu bëgg mooy ñu amal ay élections ngir militaires yi mën a jógee ci bopp réew mi waaye it tontuwaale na ki nga xam ne mooy premier ministre guinéen bi nga xam ne dafa yëkkati woon ay question ak ay wax jëmale ko ci moom ak ñenn ci ay kujje politique ga nga xamante ni ña ngay ŋàññ doxalinu nguurug Mamadi Doumbouya maam Khalifa bu ñu fa jógee dañuy wutali fële ca réewum Canada foofa nag lim bu takku ci ay député la ñu accusé ni dañoo joxe ay information confidentielles yoo ay secret la yeneen i réew yoo xam ne réewu étranger la yu ci mel ni Chine ak it Inde ak yeneen i réew yooyu dañoo jàpp ni ñii nga xam ne ñenn ci ay député yu parlement ba fésal daanaka dañ leen a jox ay information yoo xam ni mbirum secret la waaye it joxaale ko ñenn ci ñi nga xam ni ñoo nekk ci opposition ba foofee nga xam ne mooy ca Ottawa waaye it loolu yi doon na loo xamante ni nii ña nga cay waxtaan mën na am ay daan yoo xamante ni daan leen ko teg gannaaw bañ ca ubbee ay saytu ak it li nga xam ne mooy ay enquête buñ fa jógee dañ koy ndar keppe fële nga xam ne mooy ca bande de Gaza maam Khalifa gannaaw ba nga xamante ni nii am na juróom-ñeenti weer ba aywa dekkiwaatee diggante Hamas ak réew Israël foofa nag li nga xamante ni mooy négociation yi nga xam ni kii di Joe Biden di président bu États-Unis doon na ko amal te it déclaré ko woon ko niki démb nga xamante ni nii ci niki démb adduwaat na ci waaye dafa daaneel kàddoom rek daanaka armée bu Israël amaat ay bombardement yooyu am na ko sa centre bi nga xam ni moo nekk ca centre bu bande de Gaza waaye it njabootu ñi nga xam ne ñooy ay israéliens te waa Hamas teg leen loxo ñuy ay otages ñi ngi noonu doon amal am manifestation ngir gaaw ñu teggi li nga xamante ni mooy seen i naataango ak seen i mbokk te ñu nekk ci otage te waa Hamas teg leen loxo loolu la ñuy exiger état hébreu pour mu négocier ngir ñu mën a bàyyi seen mbokk yooyu ñu ñibbi si waat ci seen i njaboot. maam Khalifa lii di xibaaru bitim réew yi ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar. Moussa Thiam di ko jaajëfal xibaaru tàggat yaram lañ ci toftal ànd ci ak Pape Dioum grand Pape ñu ngi lay nuyu. maam Khalifa maa ngi lay nuyu bu baax. lan nga ñu mën a indil ci xibaaru tàggat yaram yi tey. waaw tey nag li si gën a fës mooy équipe nationale bi dajee tey ak RDC Congo sa maître El Hadj Esat maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio bu 19h jotee waaye dañuy gis ne am na benn absence de taille ku si mel ni absence Sadio Mané dañuy xalaat de xëy na peut-être Ismaïla Sarr war na koo mën a wutu si place am donc tey programme bi nii lay tëddee tey si 19h Sénégal dina dajanteeg RDC Congo démb amal nañu jongante diggante Togo ak Soudan du Sud waaye dañoo témboon dem dikkul bu si kanam yi tuuti tamit Mauritanie dina dajanteeg Soudan ñu jëm si wàllu coupe du Sénégal quart de finale. ñu gis ne bërki démb Jaraaf dafa dóor Casa Sport 2-0 démb ñu gis ne GIA moo gagné Jamono Fatick 1-0 Féris Foot moo gagné Dial Diop 1-0 Mbour Petite Côte moo gagné Tëngéej mi nga xam ne moo gàddu championnat bi 2-0 kon maam Khalifa demi-finale yi nii lay tëddee Féris Foot mooy dajanteeg Jaraaf Jeanne d'Arc bi nga xam ne ni gëjoon nañ ko gis bu yàgg moom moo feeñaat te mooy dajanteeg Mbour Petite Côte maam Khalifa loolu fa xew ci xibaaru tàggat yaram doon ci ànd ak Pape Dioum pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon ànd jekk ak Mansour Diop. du maa leen gën a xam lii ma di leen wax déedéet xam ngeen ko te am ngeen ci expérience ak connaissance média rôlam du woon face ak nguur mais jàkkaarloo ak nguur ngir yegge ko coono ak jafe-jafe askan. mais bu ñu demee ci média ba réalité média ci Sénégal mooy ñi féete ak média dañu am en même temps ay parti politique dañu am ay obédience politique lépp lu ñuy xalaat ak seeni ay idée dañu koy awale ci kanalu média bi ñu jiite waaye nekkatul canal kon boo xam ne bu équilibré lay doon nguur impérativement dafay am média loolu moo tax ñuy wax média public mais média privé aussi c'est une entreprise
boo xam ne ci cahier de charge am itam dafay nekk ci service public mais bu fekkee li ñu bokk ñun ñëpp média bi taxaw dafa jóg pour détruire ko dafa jóg pour yàq ko dafa jóg pour firndeel ki que moom ni mu nekk opposant ça pose problème alors lan mooy jaadu tey ñu def ko dañuy jàkkaarloo ak nguur ñun waa média wala ndax dañuy def pootum biir nekk ci suñu biir est-ce que jaaduwul ñu xool lan mooy dëgg ci ñun ci li ñuy teg ci suñu kaw est-ce que dañuy transformer suñu bopp ay noon ak ay ennemis est-ce que dañuy entamer guerre bu dul jeex est-ce qu'on est prêt pour fermer suñuy entreprise wala déet est-ce que xam nañu ni ñun li tegu ci suñu kaw ñun la dañ ko war a fay li tegu ci suñu kaw ñun la dañ ko war a jubbanti li nit ñi tuumaal ñun la dañ ko war a bañ bu boobaa daañu xam ni mënuñu boole ñaar da nga préférer nekk journaliste il faut être un journaliste da nga préférer ubbi média mu nekk société da nga cay nekk mais da ngay nekk journaliste créer sa mouvement wu politique wala nga nekk patron de presse créer sa parti politique ngir di jongante ci ay élection am liberté am indépendance bi la média may nga ciy potox ndollu di def lu la neex di wax lu la neex ngir anéantir nguur gi ngay jàkkaarloo te eggaguñu ci ay élection mais mission la ba war a àndi ak nguur pour ñun ñëpp ñu joxante loxo tabax suñu réew bi nga xam ñoo ko moom defe naa ni boo jàddee ci yoon boobu neexul ba neexul waaye yaa tooñ sa bopp li jaadu mooy presse privée dafay libre moom boppam te loolu la ñëpp xam mais bàyyi egguñu ci élection bàyyi parti yu bëri ñi leen moom dañuy am appartenance politique wala média yu bëri appartenance politique googu te nga jiite média moo jaaduwul parce que arme bu ñu la jox la outil bu ñu la jox la boo xam ni da nga ci anéantir di ci néewal doole sa adversaire bis bu yàlla sàkk mais loolu itam dafa am prix loolu itam dafay compliqué loolu itam day tax du ñu mën a waxante dëgg ci suñu biir et ça pose problème tey ci jafe-jafe bi nga xam ni moom la média bi di jànkuwanteel à quand kañ lay dañ nag kañ la ñuy mën a waxante dëgg ci suñu biir kañ la ñuy wax ni ñun yoon bi ñu nekk moo baaxul kañ la ñuy wax ni ñun li ñu jaadu mooy ñu taxawee naneen lu bokkul ak ni ñu taxawee fii ak amuñu audience fii ak osé wuñu di waxante dëgg ci suñu biir yàggoom ku ñu jàkkaarloo suñu adversaire ngay doon te loolu mun naa ñàkk kañ la média war a ñàkk a mën a bañ a wax ci développement du yoon média dafay wax ci société média dafay critiquer média dafay ànd ak aw askanam média dafay fàttali nguur di ko alerter média dafay taxaw jubbanti nguur média day wax nguur ni ko ni ngay doxale dëgg du yoon parce que loolu mooy liberté mais ci kaw média bi doon média ba mais bu fekkee man damay politique jàkkaarloog nguur nekk opposant di xeex ak nguur ngir daaneel ko jël place am te fekk bi nguur di taxaw amoon na média bu ma transformé def ko xeexukaay ça pose problème maintenant kon ne da ngay jël arme bi nga am pour mën ko xeexe ki ci des parce que du média bi la ñuy xeex opposant bi la ñuy xeex ngir bañ li mu bëgg ci yangal liggéeyu nguur mu mën koo am parce que xel mënu koo nangu kon kan moo war a dellu soit xelam kan moo war a def li mu war a def en tout cas média dafa war a taxaw toujours nekk benn kantan nekk benn force bu moom dong mooy mën a recadrer nguur nekk benn force boo xam ne moom rek mooy jubbanti nguur nekk benn force boo xam ne moom rek mooy wax dëgg nguur nekk benn force boo xam ne mooy fàttali nguur ay wareefam fàttali ko ay prérogative am ci askan wi di ko fàttali fi doxul di ko wax li doxul di ko wax fi ndëngate am loolu moo jaadu ba nguur jàpp ni média bi sax daf ko contre d'accord mais teewul wax dëgg yàlla ñu wax li nga xam ni mooy dëgg mooy média bi média la mais ci que moom itam politicien la buy média bi di véhiculer xalaatam idéem ak ñi mu bëgg a positionné woo ci biir réew mi média booba média politique opposant la ñu koy woowee kon ñun suñu bopp kay leen def potum biir nekk bu kenn ànd ak nguur bu kenn contre nguur dañu taxaw di ko wax dëgg te di ko fàttali li jaadu ak li jaaduwul parce que comme li woon ni na dañu war a àndoon ñun ñëpp li woon ñu wonnil ko ci suñu ay bérébu bu liggéeyukaay ci suñu média ci suñu doxalin ci suñu position ci suñu nekkin dëggantaan ngir mën a am une bonne orientation ak itam mën a am fu ñu féete suñu peuple on ne peut pas ñun média transformer peuple bi def leen ñëpp ay politiciens pour ñuy gëm suñu idée suñu ay xalaat dugg ci genn gaalu propagande bu amul capitaine te xamuñu fu muy teer jaadu na kon assises yi ñu jagleeloon justice ci Diamniadio ñun tam ñu def suñuy assises yoo xam ni
du patron de presse donc ñoo koy seq de mais journaliste même yu amul contrat dañ ci war a bokk ndax ñu ngi souffrir ñu ngi leen di wax loolu ñu bëggul ñu ngi leen di def loolu ñu bëggul te kenn mettre leen dans de très bonnes conditions médias yu néew ci respecter seen ay conventions médias yu néew ñoo ci respecter ni ñu war a taxawee seen ay liggéeykat ba noppi di leen gëmloo ñuy génne publiquement naan ñoom ñu ngi ci dans de très bonnes conditions arrêtez kan ngeen di nax mënut a ñàkk kon assise yu ñu jagleel média ngir ñu gën a lawal existence am waaye ci mu eggale mission bi ñu ko confier te muy mission nekk ci digg bi di atte dëgg tey dénoncer lu doxul di def nguur face ci lu doxul mais pas def nguur face ci média wu politicien. fi la ñuy ndar keppee xibaar yi juróom-ñetti waxtu yi dañuy delloo léegi yi mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane mami kon ginnaaw bu ma la nuyuwaatee kàddu gaa ngi noonu. fayaat naa la bu baax a baax maam Khalifa di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi di jaajëfal Cheikh Moussa moom aussi bu baax a baax ci xibaaru bitim réew yi di ziar ki ma xam ne moo di ko jaajëfal moom tamit ci xibaar yi nga xam ne moo di journal d'info bi suñ ko noppee nag daal di jaajëfal El Hadj Mansour moom tamit édito bu am solo bi nga xam ne ñëw na waxtoom dañuy daal di nag di tële li nga xam ne mooy seen